Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba bi nga xamee ne mi ngi ci tukki ba ca exil ba ca Gabon noonu tubaab bi dem ba jaaxle ci moom daal di koy yóbbu ci benn doj wu ñuy wax wiir mu nekk bërëb boo xam ne nii ay seytaane ay jinne ñoo ko dëkke woon. Cheikh Ahmadou Bamba nag bi nga xamee ne wàcc na fa mu daal di fay julli 2 rakka yu gudd comme ni mu ko daan defee ci yeneen bërëb yi ndax fépp fu mas a wàcc rek julli na fa. kon bi nga xamee ne julli na 2 rakka mi gudd yooyu noonu nag bi mu noppee mu daal di jullee nag yaxi néew ya nga xam ne fa la ko fekk ndax bi mu ñëwee dafa fekk ay yax yoo xam ne nii yaxi nit yu dee la noonu nag Sëriñ Bamba daal di dajale yax yooyu nga xam ne fa la leen fekk mu daal di leen di jal ci kanamam daal di leen di jullee bi nga xamee ne nag jullee na leen ba noppi nag booba la jinne yi nag daal di yebal kenn ci ñoom ñu koy wax xaq dër nga xam ne wax nañ ne moo gën a ndaw ca ñoom. xaq dër nag magam yooyu noonu wala njiitam yooyu daal di ko yebal ne ko demal neel Ahmadou Bamba meenee na xam ne tey nag laal na laalaake dugg na ci lu mu xamul nga dem nag jël bakkanam. bi nga xamee ne xaq dër ñëw na nag am na làkk bu ñu doon làkkante ak Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee mu daal di ne ko basmal muxee baskum Ahmadou Bamba ba bu xonke musba kunka seeru mbaa sabba mu daal di ne ko yónni nañ ma ci Ahmadou Bamba nuyu naa la xamal na nag maa gën a ndaw ci jinne yi te sama puissance xajul ci nit. Sëriñ Tuubaa tontu ko ne ko basma Ahmadou Bamba baskum jeekaba sumkin kabir ani xam jixee siri kabraba. Sëriñ Tuubaa tontu ko nag dal dina ko bu fekkee ci Ahmadou Bamba lañ la yónni maa ngi nii waaye nag comme que ndaw nga dañ laa yónni rek àndal ak yar. xaq dër dal di koy tontuwaat ne ko barikee taxee ani xam jin basmal mun kaba kee sàmba lawbe mekkee taxee mu jim la baa. ci néeg ji wax Sëriñ Tuubaa ne ko yow ma war a ñëw jël sa bakkan yow ak sàmba lawbe mi nga naan ma yarul ku war a jël sa bakkan nga naan ko yarul kooku nu muy yaroo. noonu nag Sëriñ Tuubaa daal di koy tontuwaat ne ko mu kabbir kabaabe kabra cin kabraba am jin jamaa lem taxaa sini takraba. Sëriñ Tuubaa nag ne ko dellul ca kilifa gi leen yónni nga ne ko yàlla rek moo fi nekk lu dul yàlla ak nen la yàlla moom moo sàkk nit sàkk jinne ji nag daal di koy tontuwaat daal di ne ko saw mun taxee taw mun taxee jël xaalaba mu jim taxee labaa jidee jidin kaba. jinne ji xaq dër wax Sëriñ Tuubaa daal di ne ko gëstu nga xool yax yi fi nekk nii nga xam ne ay yax yi nit ñu dee lañ xoolal yax yi ngay gis dee ñun ñoo leen rey. ñenn ñi ay buur lañ woon yoo xam ne nii dañoo amoon kàttan am puissance. ñenn ñi ay nit ñu baax lañ woon yoo xam ne nii dañoo amoon cër bu màgg fa yàlla. ñun ñoo leen faat mi ngi nii ngay gis nga ciy teg sa bët. anakan moo tee ba tey yow duñ jël sa bakkan. noonu nag Sëriñ Tuubaa daal di tontu xaq dër ne ko arkaama lem xewtaama meemee jalta baa
meemee baxee tanaa jikee kee kariba. Sëriñ Tuubaa nag tontu ko nag fekk ne ma nga yëngal bopp nag mu ne ko dëgg daal yéen da ngeen a réer ba mel na ku gumba tëx lu xaq dër daal di koy tontuwaat nag daal di ne ko wut laay ma am jin taama na jaaki ba lem jaata hii jin tabar taama futir xiba. jinne ji di xaq dër waxaat Sëriñ Tuubaa nag ne ko nit de mën naa bari xam-xam bay bàkku waaye bis bu dajee jinne dina xam ne jinne ji xajul ci moom, ndax bu neexee jinne ji mu effacé xam-xamam, neenal xam-xamam effacé ko ba nit ki dootul xamati dara. noonu nag Sëriñ Tuubaa tontu ko dal dina ko lem jaata am jin biita baykil xaadiba baykin bi tey gexee ka miskaalin rawa. Sëriñ Tuubaa tontu ko nag dal dina ko bu fekkee jinne mën naa neenal xam-xamu nit, neenal sama xam-xam man Ahmad. bu fekkee daal ni nga ko waxee noonu la demee, mën ngaa neenal sama xam-xam, mën ngaa effacer sama xam-xam, jox naa la ci ndigal effacer sama xam-xam. yàlla laa yaakaar te duma dañ mukk di nekk jaamub yàlla ak liggéeykatu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. noonu nag jinne ji dal di koy tontuwaat ne ko baykin taxertin baykitee xibaar jumkee kima biki arbikee bee murtaba. jinne ji nag daal di koy tontuwaat ne ko jaamu yàlla googu ngay wax nag moom la ñuy bañ fii, ndax fii kat sunu bërëb la, ñun ñoo ko moom. kon nag bul ñu tooñ, ndax kuy tooñ du mucc. Sëriñ Tuubaa tontu ko ne ko bee mur bikee tex raw su baykin bikraba jookee texe sabaaki tax li nay raba. Sëriñ Tuubaa nag daal di ne ko bu fekkee kuy tooñ du mucc, kon yéen de du ngeen mucc, ndax tooñ ngeen yàlla sunu borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo sàkk lépp, tooñ ngeen ko. te nag bu ngeen continuer ci seen tooñaange gi tuuboo leen di ngeen al ko. foofu nag fa la xaq dër nag riire nag wut si nag Cheikh Ahmadou Bamba. yàlla sunu borom dal di yebal nag malakul mawti nga xam ne gaawaayu malaaka moo gën a gaaw ak leer, comme ni mu ko nettalee woon ci vidéo malaaka yi. loolu tax na nag mu daal di ñëw nag daal di def intervention, daal di rey jinne jooju nga xam ne moom la ñuy wooyee xaq dër di jinne ju bon, daal di koy nag labal ci ndox mi. bi nga xamee ne jinne ji dee na nag kilifaam yooyu nag daal di yuuxu nag ci am mbetteel ci seen ndaw loolu nga xam ne moom lañ rey. mu nekk histoire boo xam ne nii histoire bu gudd la, nga xam ne jinne yi ñëw nañ toog ci kanamu Cheikh Ahmadou Bamba ba mu leen di woo ci diine. histoire boobu lañ leen indiloon. ñu ngi leen jox dig daje ci beneen histoire.